assalamu alaykum mbokk telespectateur wi tv tay nak li bo nak gisee ngeen xamne ñu ngi fi nga xamne ni mom moy refan refan nak nek ben commune bo xamanteni ni mi ngi ci région de Diourbel département Bambe arrondissement Lambay ñu fi tay pour waxtane ak élève yi nga xamne ñoma jàngé ci lycée bi ben thème bo xamne thème d'actualité la nek mom moy grève yi nga xamne tarna lol metti na trop xamna sama cameraman Mohamed ak may top ñu dem xol quelques élèves ñu laaj len naka lañ tuddé grève bi ak ñu propose une tamit lan mo ñu wara nek li nga xamne moy solution finale bi ayca ñu dem ñuy ça va c'est loin tour bi naka la tew djouf ban kaas terminal fan ngay jaay refan tew djouf naka nga dundé grève yi nga xamne metti na lol yeen ngi koy dund fi nga xamne moy refan ah grève bi de mom doyna wa chaque jour dañuy té suñu village ak fi mom ça fait des kilomètres dañuy do chaque jour ñew mais malheureusement duñ gis ko ñu jangal grève bi mom wax deug fa yalla metti na trop trop sax man ngay joggé ñew ré bokh bokh ngay joggé ñew ré fan buñ ñewé duñ fekk ku ñu jangal dañuy obligé dem ñibi wa té xam nga lolu mom metti na lol légui ban message ngay lancer pour lolu joggé fi ah gouvernement bi na fekk ci professeur yi liñ koy laaj ndax mom instant bi mom ak njabotam rek lay sacrifier ñun son nañ trop te dañu wara def examen ni te dans quelques mois moy lolu ñu def suñu examen te dara nekagul suñu bop instant bi ñu ñandal ba moy état bi gessulé mu gessuñu wa te xamna ñun ñep ay njabotam lañ merci beaucoup ok soxna ci ñu ngi ma ngi len di fay bi naka la ami diouf ami diouf fan nga dekk ma ngi dekk bokh nga joge ñew jang fofu la ñu joge chaque jour di ñew jang ci refan nan nga dundé grève metti na trop metti na parce que ngay dox la fek ngay dox ay kilomètres pour ñew jang ci do gis ko la jangal metti na trop dal metti na trop ñuy wax gouvernement bi ñu gessuñu té fek ci professeur tamit ci li ñu bëgg ndax dal lañu bëgg ah xana limu len di laaj mu jox len ko ndax ñun ñu mëna continuer suñu étude normal parce que instant yi dañuy ñew ak tête vide quand même té lool mom moy lool ñu bëgg ñu dimbali ñu dal bañu continuer suñu cours normal merci ma alaykum salam rafet bay tour bi naka la man penda diouf la tudd penda diouf gis nañ ne grève yi yag na lool metti na té ngeen nek ay jaay kat affaire yi metti na lool ci yeen naka ngeen koy dundé ah yag na metti na té man nak metti na ci man mais xalé yé ma gëna metti tax chaque jour ñu ngi daw di ñëw té bu ñëw ñu ne cours yi 9h la yam metti na ci ñun lool nak wax deug yalla ndax ñu ngi non jaay to legi mom jaayatuñu mënon nga jaay beccëk 6000 7000 legi da ñu ci beccëk 200 metti na ya metti na lool wax deug yalla fi mu ne message ngeen di ah xana dal ñu wax Macky Sall pour mu jappelé xel dal ta wax di yalla lima gëna metti da defon nañu BFM ñen ñi amuñu legi fi mu ne ñu ngi bëgga démat to fi mu ne ku ci amut BFM tam bu déwéné ya ma gëna xam duñu lay dak pour nga dem fe ca privé ba bu fekke say parents amuñu luñu la fayalé da ngay dem Dakar lol mo yobu xalé yu bari yu dem Dakar yak senam jang ta deñ ci yor dom fi muy jang ba muy yak bu redoublé ñaar yoon légui duñu koy dak mu dem bu mo né fe dal mu dem fe bu mënut tam duñu koy baye mu dem Dakar bu nekké xalé yu jigéen tam duñu leen di baye ñu sey to man mom anduma ci sey man mom amna ci ay xalé yo xamné ni comme non lañu baye jang parce que ñak mi sustu wut waaw da ngay jang tay suba do jang metti na dal metti na dal metti na jere ngeen jef salam alaykum wa alaykum salam sonu ci tour bi naka la fatima diouf fatima diouf fan nga joge di jang ci refa ma ngi joge combaland jang ci fi fatima diouf grève yi metti na lol ndax nga ko dundé fi ci ref wa grève yi mom metti na parce que élèves yi chaque jour dañuy dem ñew jang sen leçon paré tamit ñew duñu jang xam nga lol tamit neexul grève yi dal day perturber élèves yi suñu sañon dal mu yam fi dal professeur yi wa professeur yi tamit suma sañon liñ leen proposer rek ñun accepter ko te ñew jangale lool la la gis mom ban solution la état man indi ci li ban solution ah xana mu fay leen liñ wax rek li professeur yi wax rek mu jox leen ko après ñom tam ñu ñew jangale ci merci beaucoup ok salam alaykum wa alaykum salam ñi nuyu ñi delo ziar wër ñew fi tay ci refan di leen laaj nak ngeen dundé li nga xamne momay grève yi nga xamne metti na lool waaw grève yi mom waaw metti na trop parce que depuis bobo légui élèves yi ñi ngi grève bobo légui grève yi dafa metti trop trop parce que so xolé ñun mom xam nga ñun grève wuñu parce que ay élèves privé lañ mais xamna né fi mën na né suñu mag suñu rak ñepp ngi ci biir xam nga kon defu ñu lén lu diko ñaawlu trop diko ñaawlu
parce que grève yi dafa metti imaginer élève depuis bobu légui munu ñam sax ben devoir té ñun mëna rek ñi ngi suñu essa ñi ngi suñu deuxième devoir yi ba bëgg dugg ci compo yi té bobu légui ñom mënu guñu def sax ben su ma la déggé yow mi jang ci privé bi li metti na la trop waaw metti na ma parce que depuis bobu légui ñun xama ñi ngi xon ñu ci jéma taxawé mais bon moy lool lool def nañ marche ñu ñew soutien len bon genn and ak ñom ñu def lu nice mais dama yaagaane début bobu lay biñuy marche xam nga gaay dañu melni yeguñu ñu quoi moy lolu est ce ñom parfois duñu grève ñew genné len non non ñom mom duñu grève ba ñew genné ñom yalla dafa def buñu grève dañuy yam sen ki dañuy yam sen bop buñu grève dañuy genn dem ñibi ban message ngay lancer état waaw état mom ma ngoy wax mu ñew jappaleñu jappalé ay domam ay rakam xam nga ñeppa ngi fi parce que élèves soxla na jang torop té ku len jappalé ñu jël parce que yaaga na tay kenn bëggul di xey inscrit depuis bobu lé nga inscrit sa xaliss xam nga mëno sax def ben devoir medina torop té presque ñi ngi ci mois de février presque jeexna ba paré mois de mars moy stop après avril moy lool année bi terminé kon état ñi ngoy wax rek mu guer suñu ñew jappalé ñu parce que bëgg nañ ko bëgg nañu jang dal série tamit wa professeur tamit di len wax rek ñu waxtaan gëna waxtaan ak gaay ba déggo ñu gëna waxtaan ak gaay ba déggo rek parce que yaaga naane togon nañ mais déggoñu bi ba dinañ togal jeudi xamna mais ñu ñaan yalla rek ñu déggo inshallah ba ñepp mëna déllu ci waat ñu défaat cour di normal moy lool non merci beaucoup malaikum salam señ bi no tuddu mbaye gey naka nga dundé grève yi non grève yi mom wax deug na sala metti na torop parce que ken ku ne élève bu ne sa avenir moy jang bo tolo ci jang da nga ba nga wara jang ngir xalat sa avenir ngir am li nga bëgg mais bo waré ñew wara jang jango à chaque fois nga ñew di jang si patienter di jang sélection chaque jour do bo ñewé li nga bëgg am do ko am lolu metti na torop metti na sax ngay lancer waaw limay lancer message may lancer moy ñu waxtaan bu jubo rek ci li nga xamanteni moy deug ndax deug moy lepp ku waxtaanu do jubo ñom ñaar bu nu wax ñi nga xamanteni ñoy professeur yi ak ñi nga xamanteni ñoleen accompagner di len feuy il faut ñu jëm waxtaan bu jubo ci ay cadeau ndax bu nu waxtaanu du nu jubo bu ku ne topé sa mère wala nga top li nga bëgg rek mën nañ ko safar gi mën nañ baña yom kon il faut ñu tok waxtaan né nak ñi wax seen bëgg ñom ñoo fek ci len ci lu bëgg ko défé sa borom mën na boole ba linu bëgg mu mëna soti mais bu ku ne bëgge nek li nga nek mom grève yi mën na gëna yokku té ané bi tamit day perte bi parce que boy xol ané bi ñun élève privé lañu mé ñu ngi sëñu presque deuxième devoir bay waj compo comme niko xarim waxé légui té public bi mëno jang kon lolu xam nga né franchement lolu graw na trop parce que ñom ñoy and chaque jour bok kër gu ñu joggé di jang ci ñom ñoo public ñun ñu dem privé di jang kon ñun buñu jang normal té ñom jangunu tamit ñun du doon lu ñu neex kon wax deug na ci yalla may téne torop buñu sañoon ñu gestu len ba defal len li ñu bëgg dal merci beaucoup ba merci